Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum sunu mbokku internet, ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm ci chaîne bi. waaw di leen wax ni tey dañu indi secret bi nga xamante ni dafa am doole lool ci wàllu bayre. maanaam boo bëggee bayre secret bi da nga koy def incha allah rabi da ngay gis, da nga koy def nga gis. loolu moom dafa leer nañ da nga koy def nga gis incha allah. te lu yomb la te nag bayre nag dafa nekk ni nga xamante ne ñëpp ko war a wut parce que nit yi buñ la bëggul duñ la ñëwal, nit yi buñ la bëggul duñ la defal, nit yi buñ la bëggul dañuy yàq sa der. fépp foo toog ñu ngi lay yàq, lépp lu ñu mënti def duñ la si boole. sa kër da ngay nekk sa kër sax nga nekk fa taaw wala nga nekk fa ka nga xamante ne mag la, kenn du la faratal, kenn du la faale. lu nekk ñu def la ko, lu nekk ñu wax la ko. maanaam loolu dafa bokk ci ñàkk bayre. bayre boo ko amee day tax ñëpp yàlla day wumal ñëpp ñëw ci yow. maanaam lépp lu ñuy def yow lañu njëkk xalaat, lépp lu ñuy wax yow lañu njëkk xalaat. te loolu macha allah dafa bokk ci luy yëkkati nit ñi. boo bëggee yëkkatee ko da ngay wut lu bayre, mais avant tout d'abord da ngay njëkk a wut muslaay. wutee muslaay nag après nga doog a wut bayre. waaw mais bayre bi dafa ànd ak muslaay, macha allah. bayre bi lay jox ni dafa ànd ak muslaay bi. jarul ngay lii di tiit naan nii ak ne non da nga ñëw def ko incha allah rabbi yàlla dali aar pare di nga am bayre. macha allah nag ñun nag pour ñu xam ne nag li ñuy def am na njëriñ wala ñuy def intéressé na leen bu baax a baax, il faut ngeen aimer, ngeen abonné aussi, ngeen commentaire vidéo yi. maanaam vidéo bu amee solo ngeen ne vidéo bi am na solo pour ñu gën a mën a am fit yokk vidéo yi gën a liggéey ci vidéo yi. parce que lu njëriñ Sénégal rek ñun njëriñ nañu ko. loolu moo nekk sunu tànk fii nii. waaw di leen wax nag ngeen abonné aussi tamit ngeen di partager vidéo yi pour ñeneen di ci jot, ñeneen ak ñeneen di ci jot di ko gis. macha allah maanaam ni boo nekkee jaaykat wala nga nekk di yëngu ci bërëb, fépp foo mënti nekk, lépp loo mënti def, nit ñi war nañ leen seen mën a ràññee bi nag mooy da ngay wut bayre. am na ñoo xamante nag yàlla day def ci ñoom bayre, ñëpp leen di bëgg, ñëpp dinañ di bëgg. loolu kenn mënu ci dala ala kuli aay, ñëpp dinañ di bëgg. mais am na ñoo xamante ne nag yàlla moom mel ñëpp, xam nga dafa may ñii lii may ñii lee. waaw loolu may ñee lee, loolu kese la. li nag am na loo xamante nag boo ko amul da nga koy sàkku ji. waaw maanaam sàkku ji moom aayul. maanaam boo mënul dara, maanaam xam-xam sax dañ koy sàkku ji. tey boo toogee ne am naa xam-xam, maanaam yow sa xam-xam kese ngay yem. maanaam di nga soxla leneen loo xamante ne dina jëriñ keneen. waaw te doo ko mën a am. léegi da ngay xel di déplacé wu dem di wuti xam-xam. moo tax it lépp loo xam ne amoo ko rek war nga ko dem wuti. maanaam loo xamante ne dalay jëmal kanam, maanaam nekkul lu bon, war nga ko dem mën a wuti. des fois sax da ngay dem di yóotu dara ñàkk bayre xëy na ko, xam nga ñu jël ni nga waroon am yëpp jox ko keneen. maanaam loolu ñàkk wërsëg la aussi tamit ak ñàkk bayre. maanaam bayre boo ko amee lépp dalay yomb, macha allah lépp dalay yomb. yàlla day yombal lépp parce que nit ñi ku ñu bëgg rek la ñuy defaral, ku ñu bëgg ak ku ñu miin rek la ñuy defaral. léegi moom loolu na ko ñëpp xam. waaw maanaam boo gisee may wax explication yi yëpp, maanaam dama bëgg laal côté bépp parce que am na ñoo xamante ne dañuy nekk fenn kenn du leen faale. am na ñoo xam ne dañuy lijit ba sonn kenn du leen duy am dara. macha allah loolu moom lii boo ko defee incha allah rabbi di nga génn si loolu noonu. parce que nit yi buñ la bëggee rek li lay defaral. dama koy wax chaque jour, billaahi dama koy wax chaque jour. waaw lii nag ñuy jublu si liggéey bi nag, da ngay bind lu yaawadoodu limu 1313 nga koy bind. maanaam yaawadoodu da nga koy bind limu 1313. bu nekkee nag yow mi di leer vidéo bi mënoo koo bind, da ngay dem si taalibe yi si ndongo yi macha allah ñoom xam ne loolu kese mooy seen jàng, mooy seen liggéey. nga dem nga jox leen ko, nga wax leen ñu bindal la yaawadoodu limu 1313. waaw da nga koy bind 1313 fois liñ la koy bindal. wala yow mi bu nekkee jàng nga bindee, bu nekkee mën nga bind nga bindee ko 1313. mais da ngeen di bàyyi di bind maanaam di bind ay téere ay sangat di wax. maanaam loolu dafa àndut ak wax. boo mënee def sax fi ngay bindee maanaam kenn du la gis. mais nag boo koy bind da nga jàpp ba set parce que alxuraan nekkul lu ñuy foowee de. wax dëgg yàlla nekkul lu ñuy foowee. mën nañu foowee leneen ba mu des loolu noonu, sori na si sax. waaw boo koy bind da nga bàyyi di bind alxuraan di wax. dama koy wax chaque jour. waaw boo jàppee pare nga bind ko 1313 fois. après nga dem wuti suufu juma ak jàkk du benn. suufu juma ngay wut ak suufu marché.
waaw suufu juma ak suufu marché ngay wut maanaam nit bay wut li nga xamante ni dalay jëmal kanam bul dem si marché ba naan man damay rusa sëgg fii di tëbb damay rusa foofu marché ba kenn lijjanti wala yow bul xool kenn li nga bëgg a def ko bu nekkee lu baax parce que yow liggéeyoo kenn sa bopp kese ngay defaral sa bopp ngay defaral dangay dem marché ba nga sëgg nga tëbb suuf fa nit ñi gënee bari nag boo fa amee suuf mu doon li gën fa nit ñi gënee bari jumaa yi tamit nga dem tëbb foofu tamit parce que liggéeyoo kenn sa bopp ngay defaral lu la jëmal kanam ngay def waaw soo paree nag nga jël yaawadudu bi nga def ko ci siwo nga bàyyi ko mu tee tuuti maanaam bind bi da ngay bàyyi ba bind bi effacé wu ci feuille bi danga koy teg mu tee tuuti mbaa bind bi effacé wu ci feuille bi nga seppi feuille bi ndànk nga tegee ko ne boo amee suuf juma ak suufu marché nga def ko ci soo paree tamit nga wut parfum bi nga xamante ne amul alcool parfum bu amul alcool nga def ko ci waaw nga di ko sangoo nag saay sooy génn nga raayoo si wala nga sangoo si fajar bi fépp fu mën ci dem nga si raayoo di si sangoo incha allah rabbi yàlla dina defar bare bi nga xamante ni ñëpp lay bëgg góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy patron muy employé ñëpp lay bëgg maanaam fi nga nekk di liggéey ñëpp lay jox cër te loolu dafa am solo jox la cër si fi nga liggéey dafa am solo waaw loolu moo nekkoon liggéey bi maanaam bëgg naa ñëpp def ko incha allah rabbi képp ku déglu vidéo bi bu nekkee mën nga ko nga dem defi ko incha allah rabbi bu nekkee mënoo ko nag nga envoyé ma message man après naa déggante ak yow njéem a xool nu ñu koy lijjantee incha allah waaw mais taalibe bi lay bindal nag na nga ko fexee neexal même bu nekkee sax benn téeméer nga neexal ko parce que nit bind dara sonn si pare jox ko dara yaakaaruma li nga siy wër nga am ko ñu bëri ñi ngi jéem a def loolu noonu dem bindalu taalibe pare taalibe jox leen lépp te joxuñu ko dara ñoom defi ko gisuñ résultat ñu ne sëriñ bi mu joxe baaxul fekk na yow li nga def moo baaxul dangaa liggéeyloo nit ki te fayoo ko te ku liggéeyloo nit ki fayoo ko moom wax dëgg yàlla li ngay liggéey du baax de du ma ne du baax sax mais li ngay liggéey mën na baax mais du sori ak yow day baax tey suba mu yàqu mu bàyyi wala mu baax suba si ngoon si mu yàqu jërë ngeen jëf nag waaw jërë ngeen jëf waaw sama mbokk njaay yi maa leen di siyaare gis naa seen liggéey baax rafet na trop kontaan nañ si yéen trop ngeen abonné nag partage vidéo yi